Bégué kii du père Suluxu yow. laay Genzman xoolal bul ma waxaat Bégué de. waa mais jantal père lan la. duma sa morom laa la wax bul ma waxati ay jantal père wala ay Bégué sa yëfu réewande yooyu wan ko seen waa kër de. kon père yow affaire yàpp bi keroog nga ma meree ba léegi. kon xam nga ko yow magum jëm bu tal ni man nga ñëw jaay ma yàpp ndekete yàpp kaña nga ma jaay. père nag maa ngi jéggalu loolu erreur la woon rek. laay Genzman demal sa yoon man awma lu may wax al nit ku bon. père nag garaawul bul wax loolu. waa léegi xoolal bëgg a jubóog yow moo tax xoolal tey cadeau laa lay jox xoolal lii lan la. laay Genzman lii lan la téléphone. du téléphone kese de kii iPhone 15 la yaay boroom. laay Genzman mbaa wóor na xam naa la de yow yaa raw waa prison break. wóor na père sama nijaay bu nekk Brooklyn moo ma ko yónnee. kon danga ma koy may nii. jëlal père lew na la yaa ko moom. merci laay Genzman pourtant yow bonoo de dangaa xamul àdduna rek mais gos bu baax nga yal na la yàlla fay. amiin waay père léegi juboo nañu ah. waaw iPhone 15 kay ku la ko may nga war a mën a juboo ak moom xoolal yow ngoon jaaral sax ma am lu ma la jox yow foog ma neexal la. ban heure. ay booru 6 heures yooyu rek. ok père jaajëf. jaajëf laay Genzman xaaral ma ñëw dugal sama puce bi ci iPhone 15 bi commencé woote di vocal tey damay doose waa koñ bi. asalaamaaleykum groupe WhatsApp les vieillards de la banlieue maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam man la Alaaji Suluxu Njaay maa ngi leen di yëgal nii léegi iPhone 15 laa yor 15 moom laay vocalé nii léegi sama niveau dépassé na leen ñoom Sonko ak Macky Sall laay waxal ku mu nakari nag nga taal gaz toog si. mi ngi may woo de kan moo ma njëkk a woo ci iPhone bi nii allo waaw Alaaji Suluxu Njaay laa tudd ancien combattant gañe xaalis lan laa gañe foofu 100 000 francs ci moom téléphone bi moo gañe 100 000 francs booy téléphone bi maa ko moom waaw maa ko moom semaine passée laa ko jënd ak sama xaalis waaw yéen a ngi ñëw léegi da ngay indaale 100 000 francs yi ma gañe ok boy maa ngi leen di xaar gaaw leen boo ñëwee ba ci rond-point bi rek boo laajtee Alaaji Suluxu Njaay ñëpp ma xam booy gaawal indi sama 20 junni yow laay xaar. Malick mon fils del wax ndànk de sama téléphone maa ngi koy chargé ci biir dafa am ku ma war a indil xaalis léegi. yow sànq maa ngi la dégg nga naan laay Genzman moo la may téléphone. waaw Malick laay Genzman moo ma ko may iPhone 15 bul ma ko laaj nag téléphone bi moom duma la ko jox. père man kay soxlawuma téléphone bu jóge ci laay Genzman yow da nga am fit rek di dugaat ci moom te xam nga ni jubul. Malick téléphone bi laay Genzman sàcc ko de nee na nijaayam ma ko koy yónnee. loolu la wax yow keroog laay Genzman jaayu la fi yàpp kaña ne la seras la ko jëndee. Malick loolu jàll na xam nga ni iPhone 15 kenn du la ko may nga koy delloo waay. waa baax na lu ci munti am daal xamal ni teel naa la prévenir. asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Suluxu Njaay laa laaj ba xam fii mooy këram. booy maa ngi nii yaa ma doon woo téléphone waaw man la kay. comme affaire de xaalis la balaa ma laa jox 100 000 yi il faut que ma am lu ma leer que ni yaa moom téléphone bii ngay wuyoo fi nga gañee 100 000 francs yi. waay loolu jarul laajte booy. téléphone bi may boroom. père. Malick mon fils noppil bul ma yàqal samay 20 junni. hey góor gi wóor na la ne yaa moom téléphone bi. waaye booy téléphone bi maa ko moom ba moomaatoo ko semaine passée laa ko jënd. góor gi c'est la police. police.
téléphone bi borom daf ko déclarer police barki démb te woo naa la yow mi yaa yor téléphone bi dañ koo sàcc. sàcc ma ko dee lay geesman la. waa c'est bon allons à la police bu ñu demee ba foofu nga expliquer li ngay wax ni. monsieur le policier ngir yàlla baal ma bul ma yóbbu police commandant dafa soxor barki sëñ gàcc Fall laa lay watal de ak sama bakkanu doom laa la wax téléphone bi moom ma ko lay geesman moom ma ko may. asalaamaaleykum Père Suluxu. hey monsieur le policier lay geesman moo ngi nii kii moom ma may téléphone bi. hey arrête-toi jeune homme taxawal woo. monsieur le policier xajal ma maa la gën a gaaw kii su duggoon ci poqotaanu gaynde sax falaa koy fekk. asalaamaaleykum papa Suluxu ay waay alhamdulilah kon ñëw nga. fu ma dem bay ñëw yow. waa papa Suluxu kon yow police yóbbu la yow. sa booxul ma la gune gi yal na police ñëw seen kër yóbbu sa baay ak seen waa kër yépp ñaanal ma jàmm de. ah papa Suluxu man kan marché laa jóge léegi. damaa dégg ñu ne police daf la jël si démb. yow kon marché nga jóge nii. waaw waaw sama pañe marché sax fa laa ko bàyyi ndax tiit. yow jabaru kiriku yow ragal naa la de ni nga gàttee noonu nga seytaane ngay mel ni marto nii. ah papa Suluxu nag man bul ma ci xas. noppil mu naan papa bul ma tojal de yaa ma mag dégg naa guerre mondiale bi passé yaa doon may tirailleurs yi ndox mu sedd ak yow ci patu naa la téeméeri yoon sa gàttaay ngay mel ni konkorong. asalaamaaleykum Père. maaleykum salaam. Père Suluxu dafa mel ni xamee woo ma de man la Wëz xaritu Malick. wax nga dëgg Wëz tur bi laa fàtte waaye xame naa kanam gi de booy xanaa nekkoo fi woon yow. waaye nekkuma fi woon Père depuis 3 mois maa ngi woon Saint-Louis. loolu la kay moo tax ma gëj la gis. sinon namm naa la. maa la raw maay booy. mais ana Malick mu ngi si biir wala. non non booy Malick dafa génn. Père xaaral ma jox la téléphone bi su ñëwee nga joxal ma ko. hey taxawal bul génnee. Père Suluxu lu xew mbaa jàmm la. téléphone bi laa la wax bu mu génn. ah lu tax Père Malick laa ko indil sëriñ. waa booy wuyu ma léegi wi ko waatal sànq ba pare ma wax la. ayca juge fi balaa ma lay kurpañ dama lay dóor si biir de. waa Père xanaa dafa am ay rab. bul gestu de booy gestu ma lay kurpañ maa ngi sa ginnaaw de booy gestu ma lay. Dumbe ma femme man ngay génneel mbolde nga ni duma dugg sama kër ma propre maison. waa koñ bi yéen laay waxal bu leen ma fenal de tapetuma de xaaral ma ñëw yow. woy sama ndey. Dumbe waxuma ak yow de Jackson laay waxal jàpp leen ko de jàpp leen ko balaa ma yeen kuur gi. yéen waa côté bi bu mu leen romb de. góor gi na nga def yi góor gi. maa ngi fi. góor gi bu nga daa jege nga meri sa jabar yi dégg nga. man du sa jabar yi man chef de quartier la. kon yow yaay chef de quartier bu bees bi. waaw kon xamulu li man. yow déggoo li ne man lekk maafe 5 jours sur 7 wala xamuloo ma. moo chef de quartier dalal ak jàmm. waaw ok jërëjëf yi góor gi yow naka nga tudda. chef de quartier man ñëpp ma xam si koñ bi. Alaaji Suluxu Njaay laa tudd. suluku comme suluku mbalaka bi ñuy lekk bu am mu ñànk tàng ak tiir. yaa ngi tooñ de. waa chef de quartier yow noo tudd.
kan man nga tuddu Alaaji Domoda Bulet. chef de quartier xam nga yow man ngay tooñ. man tooñu lu yow yow nga tuddu Alaaji Suluxu man ma tuddu Alaaji Domoda Bulet. waa Ndumbe ñun kan moo ñu falal chef de quartier bu dof bi. hey tëjali sa lamiñ yi te nga wax lan nga joge ak sa jabar yow dofu la sa jabaru nit la leer na ma ne yaa ko tooñi naaj bi dafa tanga mu nga laxa man dama bëgg a ñibbi. chef de quartier sama jabar kuuru roof la ma génneel nee na su ma doxaanee daf may rey. hey xanaa yow da nga dof lan nga wax ni yow bu doxaanul dina indi ñaareel nan nga def ba indi ñaareel wala dañ ko sarax sa kër ndi jaay. waaw kay chef de quartier ndax nga ñeme kaa wax. hey soxna si jigéenu bu buggee am njëriñu doomam mu respecté ke jëkkëram Alaaji Suluxu góori la góori musulman amul na droit ñeenti jabar ak toppale muy juróom ak 5 ak demi bu gele bu ndaw. merci chef de quartier merci. hey Suluxu bu luy tapeti indi sa waati sa kanam bi nga yóbbu Malika indi waati ko fi lan nga ruuxu ñu xool la nga ruuxu. chef de quartier ruuxuma de ruuxuma. yow nijaay yow moom duma la yaakamti damay xaar ba biiru pétrole génn kër gi rek. hey man nga gaaruwaale kan moo nekk biiru pétrole ak biiru jama biiru gaz Sangomar kan moo nekk boobu. wax ji jeex na sax chef de quartier jugal génn sama kër. hey yow kan nga daxal sa kër chef de quartier. chef de quartier bul si teg baat génnal xam naa li ma la wax. hay kan mu génnul man duma tapet ñëwal ak sa kuuru ñëwali. chef de quartier dawal jël na mbalda bi de dala koy dóor. Alaaji Suluxu xaarali Alaaji Domoda Bulet balaa ñu paccal kaani si kaw Domoda bi xaarali Domoda Bulet yi. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen